élection ñiy woote ay politiciens la ñuy gën a ci ñoom la ñuy gën a jublu ndax ñoom ñoo ci ëppal li ñuy ciy feeñ te seen wax day mel ni lem day mel ni suukar ndax dañu naan maa gën a baaxle maa gën a rafetle maa gën a jekk ndax lépp lu ñëw seen xel rek dañu la naan dañ lay wax ni la bu ma ko indee danaa def lu ko gën a baax yaakaar lañ lay jaay yaakaar boo xam ni dañ la naan sun dund dana gën a neex waaye yaakaar yomb na jaay ndax dalay indil ci saasi bànneexu xel bànneexu yaakaar waaye bu dara desatul lu dul waxtu dëgg jib nga xam ni léegi toog jëf moo ca des da nga xam ni diggante waxu yaakaar ak jëf dana wute moo joxe ci rek benn tegtal bu yomb président Macky Sall dafa waxoon ni la patrie avant le parti maanaam doxalinu réew bi ak ñu ko mën moo ko gënal jël partiyam teg ko mu jiite réew mi waaye ba mu toogee parti ak ñama àndal ñu ko fi toogal dañu ko wax ni ñun ñooy jiite réew mi mais réew mi duñu jiite lan la indi fépp foo xam ni dañ foo war a doxal pour que dund gi yomb courant gi yomb ndox mi ñëpp a jot ci ñooñuy ñëpp bu ngeen xoolee ñañ fa teg ñëpp waa Benno Bokk Yaakaar lañu APR régime ba ñuy saytu dund gi yëpp ñoom la kon loolu moo lay won ni moom politique la dugge ci élection dundeloo ñu yaakaar tey ji yaakaar gi mi ngi nii aajuwul ñuy wax est-ce que yaakaar googu tas na walla tasul kon ñun tey ko ñu déglu ki ñu déglu xool ko gëstu ko déglu fo jaar-jaaram ak waxam ya weesu muy honorable député Mamadou Lamine Diallo nga xam ni suñu candidat la pour élection présidentielle 2024 ba mu jëkkee samp ndëndëm 2007 ba nëgg si nii waxam ak gis-gisam mu suta soppeeku wax na ko élection présidentielle 2007 2012 2019 waaye nag ña nga xam ni dañ doon jokkoog moom maanaam xëccoog moom président sel lañ ñu jaay maanaam ci dégg-dégg
rafet na neex na maanaam nax yi ñoo ca ëppoon waaye mënuñ ko woon séentu ñoo jël ndam yi tey yegg si loonu fa ñu toll te moom waxam lan la woon ba naga si nii gis nañ ko assemblée nationale gis nañ ko ci télévision yi déglu ko ci rajo yi déglu lire ay mbindam ak xalaatam ci journaux yi mooy lan mooy njëg yi ñun ko saytu di bañ di yokk di jéggi dayoo ci wàllu dund gi ci wàllu luwaas yi ci wàllu kër yi ci wàllu ndox électricité waruwaay yi maanaam transport yi xëyu ndaw yi xëyu mag ak ndaw góor ak jigéen fexe ba la ñuy wuti bitim réew la ñuy jëfandikoo di jóge bitim réew muy jóge suñu réew te la nga xam ni itam suñu suuf lay jóge ñu di ko defar fii ba mën ko jaay tubaab bi moo gën ñu di ko yóbbu tubaab yi indien yi turc yi chinois yi jël ko yóbbu ko liggéey ko seen dëkk ñëwaat jaayaat ñu ko muy industrialisation boole koog nag banque yi nga xam ni ak assurance yi nga xam ni seen doole leen ñuy teg lu leen neex ñu def poste ngi nii wane na ko te moom da ci waxaat ndax ca la nekk ba génn ko kenn musu ko sikk kenn musul weddi ay waxam ci lu jëm ci koom-koom su nañ ko nax Sénégalais yi seen ëllëg moo ñu gënal bépp candidat présidentiel ak bu mu munti doon suñu bos ci la bokk waaye wax ak moom gis ni waxam méngoon naag waxu teyam méngoon naag bu démb ñoo xam ni kii day sàmm kàdduwam moo tax ñu ni dañoo am mouvement politique boo xam ni consommateur yi lay moo ko tax a jóg ba ñu gisee waxam ak discours am méngoo noog suñu bos ñu dem seeti honorable député Mamadou Lamine Diallo mu déglu ñu ni mu nangul naa leen seen programme ndax teggeekuwul ak sama bos kon nangu naa boot seen programme bu ñu yàlla maye ñu am ndam ñu def ko ndax ci sama programme la bokk suñu programme lan la programme mouvement politique bu ñu tudd mouvement de la demande sociale muy demande sociale mooy askan gi li mu bëgg nag la ca gën a am solo la nga xam ni moom mooy suñu dund la tax ñuy xëy di gont mooy mën a dund añ reer ndékki naan ba màndi lekk ba suur am dëkkuwaay mën a solu
mën a faju mën a jot ci ndox ñaa xam ci kaw gi walla ci taax yi mën na am courant mën di dem ci sa biir réew dëkk te doo sonn am xëy pour góor ak jigéen mag ak ndaw nit ñi bañati dem barsa walla barsàq